wallahi mbokk yi waaye yeewu guddi julli loolu ki yàlla tànn rek moo koy def ku yàlla bëgg rek moo koy def kon bu dee mënuloo yeewu guddi xoolaatal sa bopp est-ce que yàlla tànn na la est-ce que yàlla bëgg na la subhanallah. C'était inadmissible nit yàlla yi tëdd ba guddi si waxuma la ñi ba fajar te doo yeewu subhanallah. waxuma nag ñoo xam ne ñoom fajar moom waxuñu ko mais lii mooy ñi yàlla tànn yàlla nañ ci yàlla boole. kon lu mu néew néew naam chaque guddi boo ko mënee jóg julli ñaari rakka boo ko mënul fexeel semaine bi bu mu romb lu dul que ni jël nga ci benn jour wala boog ñaari jour subhanallah. yàlla da leen tagg ñooñu ci alquran wax ni ñii ñooy ay xaritam bëgg leen. yàlla ne ca suratul furqaan wa ibadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama mu ne walladina yabituuna li rabbihim sujjadan wa qiyaama mooy ñoo xam dañuy yeew guddi di sujjootal borom bi subhaanahu wa taala. yàlla ne na ñii ñooy samay xarit yàlla nañ ci yàlla boole. kon mbokk góorgóorlul nga teg programme lu mu tuut tuut problème mu àdduna bi yépp ñaari rakkay guddi mën na ko résoudre. allahu akbar. gëmal yàlla te wóolu ko ngir mën a am aljanna mucc safara.